bëgg naa ko bëggeel goo xam ne ragal goo xam ne musuma ko xool mukk ba seppali ko ku ma laaj na mu mel duma la ko mën a misaal ndax musuma ko xool mukk ba seppali ko ndax wekk ko mu bëgg ko ba mu gënal ma li ci àdduna lépp ma fonk ko ba nga xam ne moom laa gën a fonk ci lu mu doon mu wóor ni ma diggante boobu bu ma ci deewoon dem àjjana waaye ba mu jógee fi ma nekk fi gouverneuru ay réew dugg fi ci siyaasa dugg fi ci ay xare jàppanteeg nit ñi dugg ci ay mbir ba melo woo xam ne xaw ma aji mucc laa xaw ma aji ñàkk mucc laa bu mu faatu la ko wax doom ne ko fii ma toll maa ngi mel ne koo xam ne bën bënu bu sa lay noyyee maa ngi mel ne ku ñu dugal ci gëmb tëj ko waxtu wu ma deewee buñ ma suulee da nga toog ci soo wetu bàmmeel bu nit ñi demee toog fi diir boo xam ne daañu mën a rendi nag ba fees ko ba daggat ko ngir nga di ma wéttali ba sama xol mën a dal ba malaaka mi laaj bu ñëwee ma xam lu ma koy wax pot su ndaw si morso bokkoon ci mbubbum yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci nekkoon ak daggiiti woyam su ma deewee dañ ko doxalee diggante càngaay li ak sama yaram bu fekkee ne am na lenn luy jëriñ loolu dana ma jëriñ Amr ibn al-As bi nga xam ne daanaka moom Muawiya ibn Abi Sufyan bu seetee saxaaba yi ñoo ci xawoon a gën a jàng tuuti lu bon jëm ci àdduna ñoo toll foofu nga xam ne kon Muhammad sallallahu alayhi wasallam yar ne saxaaba yi ak taabi'oon yi ci topp ak taabi'oon yi ba ñu mel noo xam ne mooy na jullit war a mel dëgg saxaaba yi àggoon nañu foo nga xam ne buñ taaloon sébb buy tàkkit bu leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne dugg leen ci duñu summi sax seen mbubb dañ cee dal di dugg yawmu raji boobu bis bi ñuy wax yawmu raji nga xam ne genn giiru arab bu ñuy wax abal ak bu ñuy wax xaara ñoo masoone ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dañoo tuub suñu réew nag bari na fa ñu bëgg a dugg ci lislaam dañu bëgg nga boole noog mbooloo moo xam ne buñ demee tuubal leen jàngal leen lislaam xamal leen seeni farata yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di am xel ñaar ne leen mbaa du ngeen leen rey du ngeen leen war ñu ne ko déedéet yonente bi sallallahu alayhi wasallam boole leen ak juróom benn nit ñoo xam ne boroomi xam-xam lañu ngir wane rek ni mu yaay woon saxaaba yi ba xamal leen yàlla Abdullah ibnu Tariq ak Xubayb ibnu Adi Zayd ibnu Dasinna ak Asim ibnu Sabit ak Xaalid ibnu Bukayr ñoo waroon a jàngale ñooñu tuubal leen xamal leen lislaam bu ñu demee ci ba àgg ci xur wu ñuy wax Rajiya nga xam ne dafa am ndox gaa ñooñu daal di xaaj fi seen baat joti daal di woote woo benn giiru arab boo xam ne bokkoon nañ ci ñi gën a bañ jullit ñi bi ñooñu dikkee ba jub leen wër leen ñoom it ñu bocc seen i jaasi bëgg a xeex ak ñoom ñu nax leen ni leen mun kat jëwoonu ngir xeex ak yéen waa Makka lanoo amaloon aw dig te jàpp nañu ci nun ci xeex bi nu xeexoon ak ñoom ay otage dañu bëgg lafoo leen rek ba jëli sunu ñooñu waaye dikkunu ngir xeex ak yéen ñu daal di delloowaat seen i jaasi ci mbar yi wante am na ca nag ñett ñoo xam ne dañu ne nun duñu gëm mukk wax yéefar loolu ngeen wax duñu ci wékku dañuy xeex rek mu di Abdullah ibnu Tariq ak Zayd ibnu Dasinna ak Xubayb déedéet Xubayb bokk ci Xaalid ibnu Bukayr ñoom ñu daal di xeex ñoom ñett ba ñu rëy leen ñett ñi ci des ñu jàpp leen daal leen di yeew fas leen yéene jaayi Makka ndax xam ngeen ne jullit ñi bi ñu xeexeeg waa Makka am nañ ñu bari ñu ci rey seen i mbokk am nañ ñu ci jàpp seen i mbokk bu ñu leen jaayee waa Makka luñ leen ko mën a jaayee daañu ko jënd ngir fayoo rey leen fayoo ko ñooñu ñu daal di yóbbu Xubayb ibnu Adi ak Zayd ibnu Dasinna ak Xaalid ibnu Bukayr wa Asim ñu leen yóbboo bi ci diggante bi nag bi ñu demee ba ci kii kenn ki daal fexe ba rocc ci loxoom dal di génne jaasim waaye gaa ñi daal di dellu gannaaw for ay doj sànni ko ba rey ko ñett ñi ci des ñu yóbbu leen ñaari ñi ci des ñu yóbbu leen jaay
ba mu nekkee xale bu tuuti la fa dogug yonent àgg la dogom àgg na fa ba bi nga xamee ne judd na te ñu nëbb ko ci xunt mi génn lu dul ci guddi bi mu génnee ci guddi gi gis biddiw yi xamoon na ne moom bi muy xale bu tuuti te mën a koy wax gis na ne am na borom te kooku mooy suñu borom xamagul na mele du caagéeni ci lenn lu manqué ci leeru xolam wala ci lu manqué ci xam-xam waaye ci ni mu nekkee xaleel la mu gis biddiw bi ne xanaa kii mooy sama borom biddiw bi suux mu ne kuy suux du suñu borom gis weer bi ne kii moo ëpp kon kii mooy suñu borom weer bi suux mu ne man daal kuy suux daal wax ma ci dara jant bi fenk mu ne kii nag a gën a rëy kii mooy suñu borom tabaraka wa taala jant bi so mu ne suñu borom daal yàlla nag ma yërëm gindi ma tàqale maag lépp lu dul yow encore yàlla yi ci des yëpp laaj leen ko ba xam mu ngi ni gàddu si niñ wi laaj leen ko mooy daal ñu rus waaye Ibrahima xam nga ne suñu yàlla yi mënu la wax nag mooy ne uffin lakum wa limaa ta'buduuna min duunillaahi yéen a ñàkk fayda kon ku mënul wax mënul dara ngeen ko jaamu allez si daal suñu borom ci boppam dem ba ne Ibrahima kon xaritam la xam ngeen ni ko kon ci ulul azmi la bokk ñi gën a dogu dëgg ci yonent yi juróom yooyu Ibrahima ngoog gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma Ibrahima ngoog Ibrahima ko ci topp Moussa alayhi salaatu wa salaam Moussa mbiram xam ngeen ko waxtu mu jógee ci kër yonent yàlla Shuayb fa mu doon sàmmee yonent yàlla Shuayb may ko doomam bu fa jógee di dellu si jubloo ba nga jógee Madiana waaye jëmul Misra jëmul Égypte ndax fa la reye woon nit ka te xeet yi mu bokk muy banu Israël Xibt yi dañu leen def istidaaf dañu leen di persécuté maanaam daal dañu leen di noggatu daal di leen bodd kon de noonu Moussa ànd soxnaam rek soxna si wasin sedd bi metti amul safara amul ku reewli kii amul ku ko sang amul dara waaye loolu yëpp teewul Moussa mu nekkoon ci biir dëkk bi ñu toppatoo ba dara du manqué moom lay male gannaaw moom jigéen ci moom liw na suñu borom azza wa jalla feeñu ko ca congal ba mu seen garab yi naat ci xur bi yi nga yëg ci montagne bi bu wàcc garab yi naat waaye garab yi mu mel ne takk lu foor lu am doole gi ci takk waaye lekkul benn xob lekkul benn bant lekkul dara bu ñu ko séenee mu ni inni aanas naaran la'allii aatiikum minhaa bi xabarin yi mu ne awajidu ala naari hudan yi mu ne awaatikum bi shihaabin qabasin la'allakum tasaluuna maa ngi dem seeti lu leer li xëy na danaa fa jële xabaar bu wér man la ma jënde fa safara bu ma ñëwee taala leen ngeen jaaru sedd bi metti na Moussa alayhi salaam di gën a sëq di gën a yéeme Moussa gëdd ba suñu boroom suñu loo ko dàll yi Moussa gëdd ba suñu boroom ne ko innanii ana Allahu laa ilaaha illa ana fa'buduni man maay sa boroom amul benn buur bu dul man na nga ma jaamu Moussa gëdd ba agsi suñu boroom xamal ko ne ko tànn naa la ci jaam ñi bi risaalati wa bi kalaami yow yaay kenn ki nga xam ne yow rek laay waxal maanaam gannaaw Muhammad su santaane yow laa tànn itam yaa war a jaarale nit ñi yoonu jub fi Moussa taxaw bu fa taxawaloon téeméeri ponkal ñëpp seey Moussa amul dara lu soppi ko ci moom dul karaw gi daal di weex day jaaw Moussa taxaw waxanteeg suñu borom tabaraka wa taala dama bëgg nga boole ma Haaruna sama wala sama mag wala maa ngi werante nañ ci li gën a wér li gën a dëgër daal ci wax yi li gën a moo di rakkam la ndax man sama lamiñ dafa taq te rayoon naa fa nit bu ma àndeeg Haaruna nag mu gën ma dëgëral Moussa lu tax mu wax loolu Moussa ni ko ulama yi waxee jaam muy waxanteeg boromam lu foor la ci moom maqaam mu kawe la ci moom Moussa bëgg a yàggal diggante waxtaanam ak boromam ñaareel bi mu ragal gi mu ragal suñu borom ak façon yi feeñ yi muy feeñoo jaam bi di ko nattu te mu ragal fu mu ko nattoo dara manqué ci njàmbaaram wala ci wóoloom loolu tax mu ñaan ñu boole ko Haaruna suñu borom itam ngir dëgëral xolam